pense que c'est le même message qui a été lancé par tous les imams du Sénégal, parce que nous avons quand même fini de comprendre que quoi qu'il en soit, quoi qu'il advienne quand même, le Sénégal doit toujours nager dans la paix. C'est ce qui nous a assuré cette stabilité et c'est ce qui nous vaut, n'est-ce pas, qu'on le considère à travers le monde comme étant un pays démocratique. Donc, ce sont des instructions et j'appelle également tous les acteurs politiques, tous les hommes politiques à suivre ces instructions-là et puis à inscrire leur action dans le sens de la consolidation de cet héritage qui est la paix et qui est le garant finalement de la stabilité du pays. N'est-ce pas là une interpellation pour vous autres hommes politiques? Oui, bien sûr, mais vous savez, nous à Diourbel, on n'a pas ce problème-là. C'est pas Diourbel, c'est dans nous sommes des hommes politiques d'une manière générale. Nous sommes donc des mourides. Et au niveau national, effectivement, le président de la République a toujours inscrit sa politique dans le sens donc voulu par Serigne Alhaji. Et nous invitons également les autres acteurs politiques, notamment ceux de l'opposition, à inscrire leur action, leur parole, leur comportement dans le sens voulu par Serigne Fallou Bachir. di sant rek di sant ndax tey sëñ bi lu mu wax loolu la ñu sëñ Cheikhul Khadim loolu la ñu bàyyee mooy jàmm ndax Sénégal dëkk jàmm la dëkk diine la maam Abdou doon na wax ne dëkk bi kenn mënu koo xar ñaar ndax benn bopp la donc di santaat bu baax sëriñ Alaaji sëriñ Bachir ndax wax ji mu yëkkati am na solo lool te ñun taalibe murid de si loolu rek nañuy wéy sànq maa ngi koy wax loolu moom ndigal la si ndigal loolu moom la ñuy wéy donc lu ci des mooy ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu am dëkk wér ñaanal président de la République moom itam mu yàgg fi moom nitu jàmm la loolu lañ koy séddal di woo waa opposition bi tamit ñoom itam ñu booloo ñun ñëpp ñu booloo nekk benn ndaxte dëkk bi jàmm rek a fi xëy